الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. يا سلام. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. ñun amuñu jotu sax dox ci bida ndax lu ñu am yàlla ñu ko gënal te ku dajale ay mbooloo te waxoo leen yàlla jàngaloo leen ñu leen ci bi ba réeral leen
ëllëg boo ñëwee ci kanamu suñu borom daal rëcc lu tax nga dajale woon mbooloo ndax réeral bi nga leen réeral ëllëg bu leen yàlla duma benn yow téeméer di ko am yow mi leen dajale ba noppi réeral leen yàlla ne yeneen bi ne ñiraw ak daakiroona mooy góor ñi daje di tudd yàlla mu ne ñiraw mooy jigéen ñi daje di tudd yàlla xoolal ba ñu commencé lan la Alxaaji Malik commencé laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ne man qaala laa ilaha illa allah daxala aljanna mu ne ku wax laa ilaha illa allah di nga dugg àjjana sallallahu alayhi wa sallam لا إله إلا الله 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 séddale bi ñu dimbali ñu ci rek ba waxtaan bi pare ndax li ñuy wax dafa am solo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee ndox la nañ ko séddale nàkk rek waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi tax ñu daje xam nga waxoon nañ leen ni ci njëlbeenu burdu bi ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nga xamee ni guddi googu ëmb nañ ko muy guddi àjjuma waaw waaw waaye damay def rappel pour ñi nga xam ne ñëwuñu woon pour ñu bañ a réer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu àjjuma guddi àjjuma lañ ko ëmb biñ ko ëmbee guddi àjjuma malaaka yi woote kontaan ci annonce bi ci nouvelle bi bu neex bi Seydi Hadj Malick ne layla al-arubati qad halla ad-durru fi rajabin summa al-munadi yunadi musmiha al-fahim nee na qaala al-malaa'ika abwaabu as-samaa futihat nee na malaaka yi woote ne nañ ubbi buntu àjjana yi waaye nee na nañu yokk leeru jant bi màggale ko kat Seydina Muhammad waaye malaaka yi ne an attiru tuuru leen parfum yu neex baxiru jël leen cuuraay yi dàq ci cuuraay yi wa afrisu sajadaati lal leen moket yi gën a rafet ci moket yi takriman ngeen màggalee ko teralee ko gàmmoo ko ngir kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nekkati boobu am na koo xam ne moom Seydina Muhammad rek la bay muy Iblis commencé di daanu ci suuf si di xalangu wa anna ranna di onk di dëjëntu ci suuf si ndax mer ndax xol bu bon dajale njabootam naan leen kaay leen toroxtaan gi dikkal nañu ndax tey la ñu ëmb ki nga xam ni moo ñu nar a yàqal suñu mission yëpp te xam ngeen ni man Iblis dama am problème ak yàlla te problème bi ma am ak yàlla mooy yàlla moom moo jël nit jëndee mu ko te man maa gën nit ndax man seytaane ci leer la ma yàlla bindee parce que moom safara la jàppee leer mu ne Adama ban ci la ko yàlla bind parce que ban dafa salte loolu moo tax mu ne moom moo gën Adama yàlla génne ko ne ko faxruj innaka rajim yàlla ni ko génn Iblis ba mu wootee ba noppi suñu yaay
Amina fi mu toog délégation yi commencé di ñëw di ko ziar si yeneen yi wajaa Adama ñëw Tabshiran ñëw ne ko maa ngi lay ndokkeel Chiisun yeneen yàlla Chiis ñëw ci 2e mois bi ne ko maa ngi lay ndokkeel Idriss 3e mois bi Idriss ñëw Nooxun yeneen yàlla Noox ñëw Huudun yeneen yàlla Huud ñu di ko def noonu ba ci maam Ismaïla ñoom ñëpp ñu ñëw di ndokkeel si yaayu yeneen bi Amina mi nga xam ne moo ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye biñ ko ëmbee ba noppi ndekete yi xew bari na dañoo toog jékki-jékki rek buur yi ku ci tëddoon ci lal keroog guddi gi ñu ëmb Seydina Muhammad ba nga yeewoo ci suufu lal yi lañ la fekk te boobu garde corps yëpp ñu ngi monté garde mais yëguñu ni buur yi ñoom ñu ngi ci suufu lal yi buur bu yeewu dàq say garde corps ku daal yeneen yu bees ne leen yéen nan ngeen mën a nelawee ba yéen garde corps yi man buur ma fanaan fii ci suufu rondal bi te yéen yëgu leen ko yàlla rek ay ci bootum buur waaye loolu yëpp lu ko indi mooy juddu Seydina Muhammad te boobu kat Seydina Muhammad juddoogul boobu ndox la gu ñu ëmb rek ci biir yëpp xaw Seydi Hadj Malick nee na yemuñu foofu waaye nee na biñ ko ëmbee am na leneen lu xew mu ne dañoo jékki-jékki rek am benn réunion bu am assemblée générale ci géej ga nee na jën yi ñoo commencé di réunion ne tey bu benn jën lekk benn moroomu jënam parce que tey lañ ëmb sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa àll bi gaynde yi ñoom ñu daje segg yi ak bëy yéeg ci àll bi ñu ne tey bu benn gaynde fàdd bëy bu benn gaynde fàdd xar tey moom bisum mbégte la ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëmb nañ ko ñu jékki-jékki rek suuf si moom ne kenn duma ko yóbbee wa kullu ma li Qurayshin dabba qad nataqat bi hamli xayri ibadillahi kullihim keroog Seydi Hadj Malick nee na lépp lu doon dox ci kaw suuf yàlla wax loo na ko pour mu seede ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëmb nañ ko bi hamli xayri ibadillahi kullihim nee na suuf si jékki-jékki atum bekkoor la woon jékki-jékki ba ñu ëmbee Seydina Muhammad lépp naat lépp vert faxdarat al ard wal ashjaru qad xamalat fa summiya al aamu aama al fatxi wa rafami Seydi Hadj Malick nee na at boobu lañ tuddee atu naataange waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu juddoo ki nga xam ne mooy Chafa sage-femme bi ko rewle nee na li ma jaaxal mooy Seydina Muhammad judd na set wicc wa axrajathu génn na judd nadifan set wicc maa bihi qadaru amul benn tilim amul benn taq-taq Seydi Hadj Malick nee na bul yéemu lim laa wa min tibihi tatahiru li sutumi pourquoi pas ndax moom yeneen bi mooy cosaanu cosaan yi kon du juddoo set wicc waru laa jaaxal ñu ne ko Seydi Hadj Malick lan moo ci tegu mu ne ba yeneen bi juddoo wa is ata kaana masruran nee na bu mu juddoo dafa juddu ñu daggul jumbax bi yeneen bi ba mu juddoo kenn jëlul si sa dagg jumbax bi nee na ni mu génne noonu la génne ba set wi maa bihi qadarun Seydi Hadj Malick ne wa axrajathu nadifan wa is ata kaana masruran yuqaalu makfuuran kama kaana maxtuuran bila alami Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu ñu ne ko yonent bi nan la nampe mu ne keroog bi yonent bi di namp jara nidaa'un kabirun fi kafalatihi wa bil xalimati qassal xadru bil qadami nee na keroog xalimatu saadiya ba mu jëlee doom ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nee na mbaamam ma mbaam mu yéex la woon ataanuha mbaamam mu jigéen ma sabaqat jiitu na magraka aadatuha te nee na mbaam yi ko jiitu woon ak gëlëm ya ñoom ñëpp jiitu woon nañ ko bu jël ay xale ñu fay leen ñëpp xeeb Seydina Muhammad parce que dañ ne baayam faatu na du am lu mu fayee Xalima ne xaaral ma jël ko jaamu ci yàlla ba ko Xalima jëlee waaye ataanuha mbaamam ma mujj naa robbi ñëpp waaye keroog Xalima ba mu demee këram gis dafa naataange boo xam ne mosu koo gis Xalima yar ko yeneen bi am ñaari at ba mu amee ñaari at Xalima jékki-jékki rek yeneen bi ànd ak ay frère am dem ci àll bi ñuy foo Jibril néew ni tërëm rek xale yi taw Jibril tëral ko Seydina Muhammad xar dënn bi xar xam ngeen xar comme bu ñuy fees xar fees ko ba pare ñu xar dënn bi Jibril noonu la def yeneen bi xar dënn bi ba mu xaree dënn bi génnee xol bi jël ndoxu aljanna raxas ci xol bi ba mu set Jibril examiné xolu yeneen bi
ba dindi ci soxor dindi ci siis dindi ci kañaan dindi ci rancune lépp Jibril raxas ko ba mu set mu jëlaat ko dugal ko waaye ba mu ko dugalee Seydi Hadji Malick nee na xam nga lu ma yéem wa sadruhu xatamat yumnal amini falam yusallafi fii xatman xayra muntasimi nee na Jibril xar na dënn bi te bi mu xaree dënn bi ba defaraat ko ba noppi nee na yeneen bi ñibbi na ñu xool dënn bi gisuñu benn trace wu opération buy wane ni fii ñëw wañ dugg na fi ak puso amul cicatrice yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam naka la xale yi ñëw rek ne ko yaay suñu frère bi dañ ko benn waay bu ponkal moo ñëw xam nga Jibril bu wàccoon fii àdduna bi yëpp di ko sot mënul luñ ko dara Jibril moo tax waaja doon garaaw lu la tafsir Abdourahmane ngay doon nettali nee na daa ñëw ci benn gàmmu nee na sëriñ bi mu fekk ci biir jotaay bi di wane maqaama nag ko tafsir daje woo ak Jibril ak Mikaayil foofu tafsir Abdourahmane ne ko gisuma kenn de mu ne ko tafsir yow ak tafsir Abdourahmane gi yow fi nga toll ni nga mel nii ak ni nga siwee yow ma foog ni ak ni nga mel ci yeneen bi yow tafsir xanaa gisoo waa ji tafsir ne ko gisuma dara mu ne ko xoolal fauteuil bii gis nga ñaari siège yi mu ne ko fii la Jibril toog Mikaayil ñoo ma doon ataaya te yàlla ni malaaka du lekk du naan tafsir Abdourahmane ngay moo nettali bi waaye gis nga Jibril moomu naka la yeneen bi am ñeenti at ba bu ci juróom benn la at bi wa ama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabii bi abwain aw zuhumi nee na bi mu amee ñeenti at ba dugg ci juróom benneeli at bi 6 ans nee na ci la yaayam faatu ba yaayam faatoo fan la yaayam faatoo Seydi Hadji Malick nee na ci Abwa mi ngi nekk ca côté Madinatul Munawwara nee na kër ga mooy daaru Raia noonu la kër gi tudd zakaral xaawusu fiha bi aynin xayri munajibin Seydi Hadji Malick nee na ba yaayam faatoo kan moo jël yenent bi yar ko muy Ummu Ayman bi yaay yenent bi mu faatoo Ummu Ayman jaamu papam la woon jaamam bu jigéen xam nga waxoon naa leen ni yenent bi lan la ko papam bàyyil ndono am na ci jaam bu jigéen boobu Ummu Ayman bi yaayam faatoo comme moom yenent bi moom moo ko moomoon bi yaayam faatoo Ummu Ayman a jël ko yar ko moo tax yenent bi doon wax ni ginnaaw sama yaay benn yaay laa am muy Ummu Ayman moo tax mu daan wax ni Ummu Ayman ummi baada ummi ginnaaw sama yaay benn yaay laa gisoo muy Ummu Ayman moo tax Ummu Ayman boobu am na bis mu bàyyi ba yenent bi di nelaw ñàq bi di siit ci kanam gi Ummu Ayman a jël benn kaasu verre di ñett ñàkku Seydina Muhammad di ko def ci biir verre bi rek Seydina Muhammad tiit ci nelaw rek jóg ne ko yaay lii lan la mu ne ko man du ma ñàkk fayda ndegam ñi ci sibiti ngay génn sa ñàkk bi tuuru ci ñoom donjanteeg ñoom ñu xasaw xunn ak parfum man mi la yar nga tëdd fii ñàkk bay siit taman dama am ci parfum bi mu ne ko du ma ko def kooku mooy Ummu Ayman ci ñàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yenent bi am na juróom benni at léegi ñu ne Seydi Hadji Malick ba yenent bi amee 7 ans lu xew mu ne fii saabi ay aami bi yenent bi amee 7 ans ataahu bihi ramadun fa yàllahu shiddatun fa yàllahu ramadun fi shiddatil alami yenent bi am juróom-ñaari at wànnent xam ngeen wànnent comme Apollo dikkal ko yenent bi bët yi dem ba néew yi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka fu nañu dugg xool ban médecin moo ko mën a faj mais benn médecin mënu ko faj bët yi dem ba suubu am benn borom xam-xam ba leen kenn ko mën a faj xamoo loolu moo tax même boo nekkee jullit dagan na chrétien faj la waaw boo nekkee jullit dagan na ku gëmul yàlla faj la waaw ndax boobu yenent bi am na wànnent ñu ne ko hudi ila rahibin yóbbu leen ko ci làbbe ba tibbin wala tabbin médecin la ñu yóbbu ko ci làbbe bi ñëw ba xam ngeen ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam médecin mosu koo faj yenent bi
amul docteur bu la mën a wax ci àdduna ne la mos na faj yeneen bi ci benn médecin lañ ko mos a yóbbu muy labbe boobu nga xam ne juif la woon mais keroog biñ ko yóbbee dafa xool Seydina Muhammad ne leen delloo leen ñu ne ko yaa nekkoon suñu dernière chance bi yow lañ wax ne lu taw ne yaa koy faj labbe bi ne leen riiquhu dawaa'uhu farji' ila al-haram Seydina Muhammad mu ne leen matière am bi ci biiram moo koy faj moom mu ne jël leen ci tiflitam moom Seydina Muhammad ngeen taf ko ci bët yi parce que moom kii kenn du ko faj ci àdduna mu ne da ngeen di jël ci tiflitam yi ngeen def ko ci bët yi labbe bi ne leen bu ngeen ko defee ci bët yi mu wér ñu ne yeneen bi tufli ñu jël taf ci bëtu ndeyjoor bi bët bi leer nañ ci tuflitam ba mu jëlaat beneen tuflit bi defaat ko ci beneen bët bi bët boobu leer nañ moo tax keroog ca Xaybar xare ba Ali ibnu Abi Talib keroog marhab moo taxaw tiim saxaaba yëpp jot tiim leen ne leen kuy góor ñëwal maag yow ñu jàkkaarloo keroog gën góor jugul saxaaba yi jàmbaar yëpp toog marhab taxaw ne kuy góor kay jàkkaarloo man keroog kenn jugul gaa yi ne ay waay tey lislaam tey lay fay lislaam tey lay fay fekk boobu Ali ibn Abi Talib bët ya wànnent bi daloon yeneen tuddee ko dal bu bët yi di métti boo xam ni yeneen bi ne leen wallaay tey lay jox drapeau bi koo xam ni rek Aliyun jóg ñu ne ko yeneen bi gisoo Aliyun ak état bi mu tollu bët yi yeneen bi woo Aliyun ba mu ñëw yeneen bi tëfli jël tëfli ne ko tey ci bëtu Aliyun ya bët ya leer nañ rek Aliyun gàtt jaase ba dum xaaf la keroog ñi sant Aydara yëpp keroog la seen sant juddu Aydara ñi sant Aydara yëpp keroog la seen sant juddu keroog marhab ba mu taxawee Aliyun jóg tëll jàkkaarloog moom mu ne ko man rus naa xeex ak yow ndax sa papa sama xarit la woon te damay bañ ëllëg histoire xas ma ne man maa rey sama doomu xarit Aliyun ne ko tey amul diggante baay ak doom Aliyun ne ko loo mën ci man defal su booba jógee junni daanu su loxo jógee junni daanu su tàgg jógee junni daanu tàgg jógee junni daanu su jaasi jógee junni daanu Aliyun yaay Karara junni daanu Karara boobu nag xam nga lu koy indi keroog marhab dafa tiitaru nee na xaw ma ku ma xamul waaye yéen saxaaba yéen ñii yéen ñëpp xam ngeen kuy marhab parce que ponkal la mu bari doole kenn mosu ko gagné ci xare mu bàkku ba pare mais gis nga bi mu bàkkoo ba pare xam nga keroog lu ko Aliyun wax Aliyun ne ko ana allazi sammatni ummi Haydara Aliyun ne ko man mii ngay waxal de man bi may nekk liir la ma sama yaay tuddee Haydara dugg naa ci taxi benn chauffeur bu sant Aydara may ma paas ndax loolu ndax keroog lay soog a xam sant Aydara fu mu jógee Ali ibn Abi Talib bi muy nekk liir yaay ji teg ko ci kaaba gi dem di wuti ndox jaan ji ñëw wër Ali ibn Abi Talib Ali ibn Abi Talib jàpp jaan ji rey ko te boobu liir la de naka la yaay ji daw si ñëw gis jaan gi Aliyun jàpp jaan bi xoj ba jaan bi dee mu téye ko ci loxo bi yaay ji jékki-jékki rek nii neexul ba neexul mais Haydara laa jur xam nga la mooy Haydara mooy doomu gaynde ñu yàq tur bi nag au lieu ñu ne Haydara ñu naan Aydara Haydara mooy doomu gaynde mu ne nekkul ba neexul waaye man lion sóor li laa jur
waaye Karara bi fan la jógee bi Aliyun demee ba nekk bonkalum góor ba képp ku mu mës a xeexal ci toolu xare keroog daaneel na la ñu tuddee ko Al-Karrar mooy l'attaquant moo tax ñu naan Haydara Al-Karrar muy Aydara le lion Al-Karrar mooy attaquant Haydara Al-Karrar mooy gaynde bu ndaw gi nga xam ne day songu tànku kanam la am amul tànku ginnaaw ñu soppi tur bi nag naan Haydara Karara lii moo indi Haydara Al-Karrar keroog Aliyun jàkkaarloog waa ji tëral marxab moomu ñu gañ a xare boobu noonu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee juróom-ñetti at muy 8e année bi lan moo ko dikkal maamam mi ko doon yar faatu Ali ibn Abi Talib kii Abdul Muttalib bi Abdul Muttalib faatoo kan moo ko yar Abu Talib bi ko Abu Talib di yar Yonent bi à l'âge de 12 ans mu ànd ak Abu Talib dem benn voyage d'affaires ca Cham muy Syrie bi ñu demee ci Syrie waaye Yonent bi xam nga ni juif yi ñoo ko feeñal bi ñuy dem Syrie ñu dajeeg benn labbe bu ñuy wax Nastura keroog Nastura li ko jaaxal mooy dañoo ñëw Yonent bi toog ci benn garab ndekete garab boobu Nastura moom yàgg na toog saa bu xëyee xam nga nu muy def day ñëw toog jàkkaarloog garab gi ndekete boobu moom labbe bi juif bi mu ngi xaar kan mooy toog ci garab bi mu xam ni kii mooy Yonent bi mucc parce que da ko jàngoon ci seen téere ci Tawra muy Tawraat ñu ne Yonent bi mujj dina am ci benn garab boo xam ni garab boobu bu fa toogee rek dañuy xam ne mooy le dernier des prophètes naka la Yonent bi toog ci garab gi rek mu ne ha nabiyyun jaa bil umami mu ne kañ doon xaar ak ndekete boobu ñoom Abu Talib comme que ñoom mag ñi dañu toog ñu ber Sayyiduna Muhammad mu toog taxallafa al badru anhum fi rihaalihim wa qaala fad'uuhu fa-taxliifu lam yaqum mu ne leen amu leen benn xale bu ngeen àndal ñu ne ko ah kay kooku xale la mu ngi fële mu ne leen yéen a ko jàppee xale waaye billahi kooku du xale mu ne leen woo leen ko Yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam mu di ko xool ba mu yàgg mu di ko laaj ci seen xërëm yi Yonent bi ne ko moo waxati waxu xërëm man yàlla rek lay jaamu bi ma bokkaale yàlla mu jël suñu bopp mu jékki-jékki rek tàpp Yonent bi rek mu tourné rek mu waddal yére bi gis tampon bi ñu def xaatamun nabiyyin Yonent bi dafa amoon benn tampon ci ginnaaw bi fii tampon bi dafa mel ni woon comme genre forme pomme noonu la meloon ñu bind ci Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog bi Yonent bi di wax ak moom wal badru yuniiru tilka dayaati ghayra mu'tasimi keroog la Yonent bi di wax ci diggante ñaari bun yi leer di ci génn labbe bi ne Abu Talib papa mu ne ko jëlal Yonent bi mu ne ko annulé leen seen voyage bi mu ne ko ñun dañoo demoon di wuti marchandise mu ne ko yii kii mooy marchandise bi dàq ci marchandise yi mu ne ko ñibbi leen ndax bu ngeen demee fi ngeen jëm juif yi buñ ko gisee dañ koy rey ndax ñoom dañu foogoon ni Yonent bi mujj ci ñoom lay mujj ci ñoom juif yi te comme gis nañ ko ne ci arab yi la génne buñ ko gisee dañ koy rey kon ñibbi leen noonu la ñu retourné ñibbi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci loolu ba am 39 bi muy am 25 ans Yonent bi commencé nag di dem di liggéeyal Khadija ba muy liggéeyal soxna Khadija embauché ko mu ne Maysara xoolal ma Yonent bi lu mu def ci yoon bi wax ma Yonent bi bu xëyee dem di jaayi ji ànd ak Maysara naaj bi day tàng jër mais Maysara nee na ñoom mosuñoo dox ba naaj bi dal seen kaw nee na day mel ni nuage yi day wàcc ba ci seen kaw def comme genre parasol nee na tiim leen nee na lu ñuy jaay yëpp fu ñu dem buñ taxawee mislal ghamamati anna saara sairatun taqihi harra watisin lil hajiri hami li imam Busayri wax Maysara ndekete mi ngi noté rek ñu ñibbisi rek Maysara commencé nettali gi Khadija
gis naa nangam gis naa nangam gis naa nangam ndekete boobu Khadija dafa nopp Seydina Muhammad ba pas possible waaye Khadija kersa jàpp na ko ba mënul dem ci Seydina Muhammad ne ko dama laa bëgg Khadija dem yónni benn jigéen bu ñuy wax Nafisa ne ko Nafisa doxal ma ngoro gi Nafisa nag ko xorom la woon day ñëw rek ne ko waa Alaaji yow yaa ngi fi rek di yaarabe rek yeneen bi ne ko ay Nafisa yow mën ngaa tooñ de mu ne ko waaye yow xanaa fi mu toll nii bëggoo jabar yeneen bi ne ko bëgg naa waaye amoon lu ma koy yoree mu ne ko waaye loolu day problème mu ne ko yow neel bëggal rek Nafisa ne ko bëggal rek yeneen bi ne ko bu gisee ko yàlla booleel de ma ànd ak moom rek Nafisa jóge fa daw ci Khadija ne ko Khadija gis nga une minute laa la may boo yéexee léegi nga sa morom jël ko rek Khadija ne acca Khadija dem mu woo papam naka la woo papa ji lànk ne du maye lànk ba tëdd ci suuf ne du maye Khadija ne mooy kii maye nee nañ keroog def nañ benn stratégie jël sàngara jox ko ka ko waroon maye mu naan papa waaw ala salasata zal aqd qad hadaru lidalika al fi'lu mansubun bi fi'lihim waaw ila zawajuha wubun wa qila ghaybun wa ammuha takrana min ithami nee na keroog dañ koo jox sàngara mu naan bu mandi ñu ñëw ne ko waa yow pare nga pour maye sa doom ji mu ne maye naa ko ci xol bu sedd guy keroog xam nga yonent bi ñaata la may Khadija Xaadim baal ma de yow mi jëlagul soxna baal ma de ma wax yonent bi xam nga ñaata la mayoon Khadija Seydi Hadji Malick nee na sadaquha can gi nar naa kere l'histoire de ma daal ni ma toj yonent bi nee na sadaquha Seydi Hadji Malick nee na sadaquha can gi yonent bi jox Khadija kaafan kaana bakratan 22 millions nee na ñaar fukki gëléem 24 la yonent bi may Khadija sadaquha kaafan 20 kaana bakratan Xaadim nee na gars yi dégguñu ma Xaadim yow yaa ma déggul waaye li may wax leer na Xaadim yow yaa ma déggul nekkul direct de dinaa ko dag gileem mooy 4-4 ñaar fukki gileem la may Khadija kaafan kaana bakratan te nee na nag mayu ko ay gileem mu como de nee na gileem yu cher la ko may ay jànq ay gileem mu jànq bakratan bokk nag gileem yu màgget yooyu de nee na ay gileem mu jànq njagamaar la may Khadija wa yuqaalu ghayru za faxtilaafun xilfi nahdihimi waaye ba ñu sëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba am 39 ans 6 mois jékki-jékki rek Yonent bi commencé jël ay bagages am di dem ci àll bi di wéetal yàlla. من بعد طاع ولا من ثم شتات أشهر رأى كفلاح سوق لم ينام بدني وصلي يا إلهي وجزيا أبدا صلى الله عليه وسلم أن محمدا المختار بالقدم الصبا والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مدى جزل مدني وصلي يا إلهي وجزينا أبدا Xaadim أن محمدا المختار بالقدم 39 ans 6 mois la Yonent bi am rek
muy dem ci benn montagne bu ñuy wax xaaru Hira yonent bi kenn du woon moom gis nga xaaru Hira montagne boobu pour nga yegg fa yonent bi nekkoon xut fu mu nekkoon fu nga Jibril fekkoon indi alquran di nga dox 2 heures de temps 7 heures ba 9 heures ngay dox pour yegg foofu yonent bi nekkoon 2 heures de temps ca Makka léegi tëngatul xaaru Hira jabalu nuur lañ koy wax mooy montagne leer moo tax keroog biñ fa demee ànd fa ak suñuy yaay ma ne leen yaay xool leen fii ma ne leen ba fi yonent bi di nekk dara amu fi woon tey boo demee dañ ko defar comme àjjana defar ko ba léegi ngay gis ndox mi di tasaaroo ñu defaral ko jardin fi alquran wàccee ma ne leen xool leen yonent bi àll kese moom tudd tey jii def nañ fa musée dafa jàngale histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def fa ay boutique yu bëree bëri ay restaurant lépp fa am léegi lépp ci montagne bi ci barke Seydina Muhammad waaye yonent bi ba ko fa Jibril fekkee mu am 40 ans Jibril ñëw jàpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xale yi déglu leen bu baax yaay yéen tamit seen doom yi jàngi ci daara ji bàyyi leen seen doom yi ak sëriñ daara yi ñu yar leen jàngal leen message bu ma leen di yónnee la ndax sëriñ daara yi jàngalekatu alxuraan yi dañoo jur doom ni yéen kese jur leen doom de dañoo jur doom ni yéen moo tax jox leen prérogative bu ñu yar seen njaboot waaye sa doom wàcc nga naan ko xanaa Oustaz dala ñoppati tey mu ne waaw kay ñoppati na ma de même bu ko Oustaz ñoppatiwul sax mu ne ñoppati na parce que yow yaa fetoo xale bi parce que ñëwagu sax nga naan ko xanaa Oustaz dala ñoppati mu ne bu nekkee xale bu mën a wax bu dul dëgg rek mu ne gis nga bu ma ñoppatoo ba pare sax après mu koŋ ma ñoppati dama ni foofu laay daanalee Jibril daa ñëw fekk yonent bi ne ko hey yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jibril ni mu da yonent bi ko gis xëm mu bàyyi ko ba mu xëm gis nga ñun ñii li ñu daj gis nga jàpp mbayee ngi ne leen sama mag la dañ ñu daan laa ilaha illallah am na bis bu ñu tuddee woon bis yowmal qiyaam suñu daara ja laaj ko bis yooyu li nga jàngoon ci semaine bi yëpp ngay tari da ngay tari di tari ba ñàkk doy xëpp te yooyu amatul parce que tey jii nii ñun nit ñu doon tarbiya ak dóor ñu doon dóor tey xale boobu doon dem ko so droit de l'enfant parce que léegi lan la ñu wax ci code bi dañ ni le châtiment corporel est formellement interdit par la loi ñu ne la yow jàngalekat bi en cas d'accident l'administration dégage entièrement sa responsabilité loolu tax xale yi léegi yëpp seen professeurs yi parce que administration nee nañ xale bi boo ko laalee yow bu ñu la yóbboo ci yoon ñu ne la yow yaa Seyda boo demee yoon du la sax défendre da nga utal avocat nee na dañ lay bàyyi sa bopp léegi xale bi moom ñu jox ko droit yëpp nee na yow mi ko doon jàngal ñu ne yow boo ñëwee tribunal dañ naan la tais-toi noppi ba dugal la ci kaso bi et formellement interdit par là formellement lañ wax interdit Jibril ne yonent bi mooy nettali boppam de billaahi moo fenal yonent bi xadis bu wér bi nekk ci saxiixul Buxaari yonent bi nee na Jibril moo ñëw jàpp ma fii fa xattani nee na dafa maa njett ba sama sidit bi taxaw yonent bi nee na dem naa ba mënatuma noyyi fa xattani xatta balaga minni l-jahd إذ كرر الغد مرات يقول له اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النزول yonent bi nee na Jibril njett ma ba ma étouffé ba mënatuma noyyi Jibril ne ko jàngal mu ne ko xaw ma luy jàng Jibril xëccaat ko ba mu ñëw mu ñettaat ko ba siritu baat yu taxaw nee na yonent bi nee na ma dem ba mënatuma noyyi hatta balaga minni l-jahd nee na ma dem ba mu jógi ma fàtt mënatuma noyyi Jibril ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana min alaq keroog la yonent bi jógee këram rek taw yegg këram
naan Khadija وآب مرتعدا مما يرى فزيعا وخائلا سملوني ترفع foofu la ñuy daanalee mu yegg kër ga fekk fa jigéen bu tedd Khadija Khadija jël yeneen ci bi dalal ko jigéen tamit war na mën loolu de soxna خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في الدارين لا تكيمي gis nga dal jigéen day dal xam nga Seydi Hadji Malick lan la taggee Khadija nee na bi Yonent bi ñëwee naan di lox naan sang leen ma zammiluuni gis nga bu doon jigéenu tey xam nga li ñuy wax da ngay jékki-jékki rek mu firi muuraay ba naan billahi bu mu xëyee fii maa ngi gis mère Ami Ndaw mi ngi doon sotti fii ndox bi mu ndox moom mu sotti am na lu ci ne wallahi lu loxo def loxo mën na koo dindi takk ndig li nag commencé génn góor daawul fii kay sama jëkkër ji billahi laa la wax gis nga diw nangam ma ne ko jëndal béy bu ñuul nee na Khadija sakkanat seen xayma nee na Khadija dafa dalal yeneen tubi ne ko dalal ne ko doomloo Khadija ne ko yow sama jëkkër ji lam yuxzika Allahu fi daarayni laa takimi yàlla du la toroxal mu mbokk yi ñu déglu lii laay tëjee keroog yeneen tubi xam nga Khadija lu mu ko wax ñu déglu fii lay daanelee Khadija daf ko ne yàlla du la toroxal yow sama jëkkër xam nga lu tax mu ne ko innaka la tasilu rahim mu ne ko premier argument bi ma am man Khadija di su soxna xam ni yàlla du la toroxal te yow doo tombi mu ne ko ku fonk mbokk nga la tasilu rahim kon loo ciy déggee mooy ku la dàq jokk mbokk fonk mbokk kooku du torox du tombi te ku ko liggéey bu dara du ko jàpp loolu moo xam leen la tasilu rahim mu ne ko deuxième bi mooy wa taqri dayf mbokk yi gan boo am teral ko mu ne ko ku mën a teral gan nga te kuy teral gan du torox te yàlla da koy teral mu ne yeneen bi ku mën a teral gan nga mu ne ko waaye wa taxmilul kalla mu ne ko lu diis lu nekk ci pénc mi lu diis lu nekk ci dëkkandoo yi lu diis lu nekk ci famille bi mu ne ko wa taxmilul kalla lu diis lu ne yow yeneen bi yaa ko yéen mu ne ko waaye wa tu'ina ala nawaibil haqq mu ne ko nit lu mu la jege ñaari nit buñ jotee mu ne ko toujours que am dëgg ngay jox dëgg ak lu la keneen jege wa tu'ina ala nawaibil haqq keroog lii la Khadija wax jëkkëram dalal ko waaye ba mu ci jógee xam nga nu mu def daa dem seeti mag mu xam ñëw ne ko waa sama jëkkër ji loo xam ci moom ndax gis naa nangam mu ne ko Khadija yaa teggi aas yaa teggi jackpot bi mu ne ko ki jigéenu àdduna yëpp loolu yow la ko yàlla jox جاءت لي ورقة تحكي ما رواه لها وقرن موسى دقلتك فما صليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم kon ñu taxaw foofu bu déwénee non tey la ñuy tëj أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا nee na atimim lana nuurana yàlla leer gi manqué woon ci ñun mottalil ñu ko waxfir jara imana jéggal ñu sunuy rëcc sunuy bàkkaar wax leen amin
yaa waasi'a rahmi yàlla yow mi nga xam ne sa yërmande yaatu na yal nañu yàlla àtte ci yërmande mbokk yi lu ñu jaamu yàlla yi dugaluñu àjjana ndaxte yàlla ñu ko sant yonent bi moo ne woon ñun ñëpp ci yàlla topp jàpp la ak loo sell ak loo mën a jaamu yàlla daal keroog yonent bi dafa jaaxal nit ñi mu ne ba ci man mii sax mi yàlla yónni ba noppi ne man jéggal na ma sama lépp mu ne illa an yatagammadani llahu bi rahmati mu ne man Seydina Muhammad sax bu ma yàlla toppee dina ma jàpp léegi Seydina Muhammad mooy ñaan yàlla atte ko ci yërmandeem kon ñun nous qui sommes pleins de défauts ñun ñu bari bàkkaat yi ñun ñu bari ayib yi ñun ñu bari yu ñaaw yi kon nañu ñaan yàlla mujj bu rafet nañu ñaan yàlla bis bu ñuy jël itam yàlla att ñu ci yërmandeem moo tax mu ne atmim lana nuurana yàlla mottalil ñu suñu leer waghfir jaraimana jéggal ñu suñuy bàkkaar yaa waasi'a rahmi yàlla yow mi nga xam ne sa yërmande am na tàmbali waaye amul fin alhamdulillahi fi bad'in wa fi xatami comme que fii la ñu taxawandi déwén ak jàmm insha allah bi yeneen bi jotee alquran fii lañ taxaw ren 2026 bu déwénee ak jàmm ñu commencé bi yeneen bi jëlee alquran ak ginnaaw bi mu jëlee alquran nan la ko tasaaree ci Makka nan la alquran jógee ci Makka dem ca Madinatul Munawwara nan la yeggee ca Madinatul Munawwara ak yeneen bi mission nan la jeexee ba ajam bu mu dugg aj Makkaam gu rafet googu ba nu yeneen bi di génnee àdduna wa sallallahu wa sallam wa baraka déedéet da ngay way waaw da nga am laaj waaw dama faral di dégg ci Sénégal ñuy wax ne jigéen nu wenam sëggee noonu la ay xelam sëggee waaw xanaa moom soxna Xadija dafa bokk si loolu wala loolu dafa nekk loo xam ne njumte waaw loolu penc mu wolof ñooy wax loolu rek waaw naaqisaatu aqlin wa diin nag loolu yeneen ci moo ko wax moo ne jigéen ñi gis naa ni naaqisaatu aqlin wa diinin mu ne jigéen xelam dafa gàtt waaye diineem dafa gàtt Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax jigéen xelam daa gàtt waaye pexeem daa rëy il faut que nag ñu comprendre Yonent bi moo ne jigéen xelam daa gàtt xam nga ñun dañuy jaawale ba léegi ñu naan la pexeem jigéen moo tax alquran yàlla ba muy wax dafa ni inna kayda shaytaani ñu déglu jigéen ñi salaamaaleykum bokk waaw yow moomu li ngay wax noonu déemu ko Yonent bi dafa ni jigéen ñi seen xel daa gàtt seen diine gàtt waaye nag loolu gis nga jigéen pexem yàlla benn pexe doomu moo ko yéem yàlla moo wax ci alquran ne inna kayda shaytaani pexem shaytaane daifan dafa woyof du dara ba mu ñëwee ci jigéen ñi xam nga lu mu wax yàlla dafa ne inna kayda kunna moom jigéen ñi seen pexe yàlla ne na azim ak rëy yàlla ne ne jigéen ñi pexe da ngeen koo mën ba jeexal tàkk waaw waaye nag loolu nag firiwul ni xeeb jigéen la ndax sayyidatuna Aïcha mokkal na 2210 hadis te ginnaaw bi Yonent bi faatoo dafa ne woon bu ngeen amee lu ngeen di laaj seen diine dem leen ci sayyidatuna Aïcha kon loolu nag nekkul ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeeb jigéen moo tax mu waxee noonu loolu tamit foog ngeen xam ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njabootam ñu bari xam-xam ñoo ci nekkoon ba noppi jigéen ñi tamit ci l'islam ñoo njëkk a nekk médecin ci l'islam jigéen ñi tamit ñoom ñoo njëkk a def waa Croix-Rouge li ñuy def nii mission de secours kon jigéen yàgg na am taxawaay ci l'islam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jógee Màkka di ñëw Madinatul Munawwara jigéen ñi ñoo ko teeru wayal ko طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله yéen jigéen ñi yéen a ko wayaloon Yonent bi طلع البدر علينا bu ñu way ñu bëri jigéen ñi ñoo ko doon way teeroo ko Seydina Muhammad bu muy ñëw Madinatul Munawwara kan jox ko saa waaw dañ ci wax ne ki dem dox diggante soxna Xadija ak yonent bi Nafisa waaw bi mu demee ci yonent bi yonent bi def ne ko
man aw ma waaw ci biir wax ji tam dama dégg nga ne may na ko ñeenti juróom ñaar fukki gileem gileem mu ñeenti katkaat yonent bi nu def ba am loolu ba mun ko lay sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ne qul taarikun xamsatal ajmaali papam bàyyiloon na ko juróomi gileem ci alal juróomi gileem yooyu noonu jur na yeneeni gileem ba mu dem ba mat ñaar fukki gileem mu jur ñaar fukki gileem yi calee ko parce que juróomi gileem yooyu noonu bi mu koy doon na ci papaam boobu juddoogul léegi bu mu juddoo nag ba wer gileem yi diggante bi kañ la fi denc soxna ñaar fukki at ak juróom kon juróomi gileem ku ko denc diggante ba ñaar fukki at war nga fi mën a am lu mat ñaar fukki gileem waaye tamit yeneen ci sallallahu alayhi wa sallam nee na sëy bi gën a barkeel mooy sëy bi gën a néew can yeneen bi jàngaleem nii la recto verso la nee na sëy bi gën a barkeel mooy sëy bi gën a néew can beneen bi tamit Seydina Muhammad may na sëy boo xam ne xaalis amu ci benn waay dafa ñëw ne ko damaa bëgg soxna yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo am mu ne ko awma dara mu ne ko tey ngaa dem liggéey waa ji ne ko man damaa faible ba man mënumaa yëngutu yeneen bi ne ko jigéen boo koy takk faaw nga jox ko dara mu ne ko kon nan laay def mu ne ko loo mokkal ci alxuraan waa ji ne ko man alxuraan bi sax soriwuma ci am naa fatiha falaxi ak naas mu ne ko jëlal falaxi ak naas bi ak fatiha bi nga mokkal nga dem jàngal ko soxna si mu nekk can li comment ça dégg nee na can gi waa ji daa ñëw ne ko man aw mu lu ma joxe mu ne ko loo am mu ne ko fatiha falaxi ak naas mu ne ko li nga jàng demal nga jàngal ko soxna si mu nekk can li su mokkale ñu maye sëy bi can googu de lu ma leer moo jar sa am déggal xaadim naan fatiha xaadim fatiha falaxi ak naas maye dul jabar te du leer laa la wax ñun de moom lañ dese. ok jërëjëf ah waaw parce que can moom góor ak jigéen lépp lu ñu d'accord rek can la kon ñu jox kàddu gi góor gi Daawud Sey ñu toog ah instant bi li ci des mooy pare nañu jotaay bi kàddu góor gi Daawud Sey ak kàddu présidente soxna Fat Camara ak waa groupe Soxna bi ay kàddu mottali rek moom moo des ndax dañuy bañ a retenir nit ñi ndax suba ñu bari dañuy dem ci waawoon pour fekk tëju burdu bi moo tax ngeen jéggal ñu bu baax ndax ñun 23h lañ daan jeexal waaye tëj bi tey moo tax ñu dem ba minuit waaye chaque jour fu 23h pile jotee dañuy arrêté jotaay bi kon jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam jërëjëf. sa toog rek kenn bañ a jóg même bu ñuy séddale kenn ku nekk fi nga toog dinañ la fekk fi nga toog ñu jox la li ñu la war a ku jox. nekk fi nga toog waaye dina gën a rafet ku nekk ki nga génnal jox ko loxo ñu ko baal ma ak yàlla ñu fekk ci déwén. ku nekk doxal ki nga génnal jox ko loxo ñu ko yàlla ñu fekk ci déwén baal ma baal yooyu yëpp ak yàlla ñu yàlla baal baal. président bu Majalis ñu déglu soxna Fatou Camara moom mooy président bu Majalis ñu jox ko kàddu gi mu wax ci turu waa Majalis jëlal micro bi nga jël ko ko. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel si weeru tedd gi di ndokkeel waa Majalis di ndokkeel waa groupe Soxna bi nga xam ne ci laa bokk avant may bokk Majalis donc dama commencé ba léegi maa ngi ci biir waaw Ndeye Fatou maa ngi leen di ndokkeel bu baax si organisation bi tabaarkalla macha allah waaye si groupe Majalis bi laay wax Majalis nag weer bi ñu nekk nii am na at ak juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer macha allah
ñu remercier d'abord kër gii ñuy dalal mosuñu fi gis kanam bu ñagas wala bu ñagas donc maire Sow ak njabootam Alaaji Malick ay magam ak ay rakkam ñu remercier bu baax majalis nag chaque mercredi ak samedi dañuy nekk fi di jàng Oustaz Daouda ak Alaaji Malick ñooñu defal formation tabaarkalla macha allah si suñu diine ñu jàngal suñu diine ñu ñuy jàppee ñu ñuy sangoo set defarwaat nañ ko bu baax a baax te ay mag la woon dinu firil téere bi ba nga xam ni da ngay am booy julli da ngay am taxawaay tabaarkalla macha allah ñu ngi ciy sant di leen gën di leen ñaanal yàlla gën a yokk xam-xam bi yàlla gën leen yaatal tabaarkalla macha allah sàmm leen sàmm seen njaboot di remercier aussi Dawul Sey bi ndax lu jig njaaga moom mooy njaag man de mu ma jël si ba sama kër kër ba ma jël see si laay ñëw te boobu ba léegi teggiwul tànkam donc di leen woo si groupe majalis bi am na njëriñ torop lii Oustaz Daouda di fi wax yi yëpp ku bëgg xam mottali gi boo ñëwee si groupe majalis mercredi la yàggul mercredi ak samedi timis su ñu jullee timis soo jullee timis du liggéey ku nekk dem sa yoon une heure de temps boobu njëriñ bu mu am si ñun xamuñu dimension bi nu mu toll tabaarkalla macha allah ñu ngi leen si woo am na ñu dugal am na ñu si dugal ñoo xam ne ñëw si burdu bi dugal leen képp koo xam ni am gis nga keneen koo xam ne bëgg na nga dugal ko boo joxee Dawul boo joxee Oustaz Daouda man boo gisee El Hadji Malick ñu dugal leen si groupe bi ngeen di ñëw di participer am na njëriñ bu baax a baax tabaarkalla macha allah di sant bu baax a baax di ñaanal suñu doom yi xale yi tabaarkalla macha allah xam nga boo toogee ne doo gis maa ngi doog a gis seen toogaay bi ñu rafet donc yal na leen yàlla def ay mag te ngeen mag yu am njëriñ am diine tabaarkalla macha allah am diine tabaarkalla macha allah wax bi mu yàgg nañ fi donc woote bi rek laa doon def dama doon woote rek lañ dugg si groupe majalis am nañ njëriñ tabaarkalla macha allah donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax maa ngi delloo kàddu bi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. di jaajëfal bu baax a baax soxna Fatou Camara comme ni mu ko waxee majalis mooy firi bërëb bu ñuy toog di jàng xam-xam chaque mercredi timis bu nekkee 19h la ñuy commencé 20h ñu jeexal 1 heure de temps lañ fiy am mercredi bu jot fii la ñuy jullee timis geewe ñu julli geewe ñibbi samedi bu jot fii la ñuy jullee timis bu geewee jotee ñu ñibbi fii saar yi nga xam ne mooy saar yu ndaw yi ñuy jullee yëpp firi nañ fi ci majalis suratul fatiha ba ammayata ba romboon nañ sax ammayata saalu ba wan naa de aati saar yooyu yëpp firi nañ ko fii ci majalis jàng nañ fi fii laxdari jàng nañ fi tamit riyaadu saalihin ba tey jii jeexalaguñ ko kon nag woo gi ñett yi woowuñu kenn ci loo xamante ni ñun suñu jëmm moom moo tax waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'ilihi gis nga ñun ñu téye micro bi di wax sañu ñoo ñàkk jàngale ndax Yonent bi nee na képp ku yàlla dénk xam-xam jàngale woo ko mu ne ëllëg yawmal qiyaam xam ngeen wax dafa metti ndax tey li may toog di wax moment bi nga xamante ni tey nit ñi ngi nelaw yow mën ngaa toog ba 2 heures du matin sëgg ci sa téere pour que boo ñëwee mën ko jox nit ñi parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu fekkee ni yow li nga jot a jàng joxewoo ko nee na ëllëg yawmal qiyaam dañ lay def comme fas takk la laxaab la ci biir safara yow mi denc sa xam-xam jàngale woo ko ñu lay xëcc ci biir safara di la diri wallahi du bari wax du sawar wax ndax wax boo xamante ni li nga ciy daj ci coono waaye xam nga ni duma ya ngay xaar ëllëg moo tax ngay organiser wu fexe ba
li la yàlla dénk ak néew nga partagé ko ak say mbokk jullit loolu donc moom moo tax moo indi groupe majalis ngeen xamee ko noonu samedi bu jot ak mercredi bu jot képp ku am jot na nga ñëw ci groupe majalis insha allah beneen bi mooy groupe sopp na bi mooy groupe bi nga xam ni ñoom ñoo fi teewal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci quartier bi yëpp chaque année dañuy organiser conférence koor bu jot conférence bi nag dañu bëgg bu jotee groupe majalis yëpp niñ ko defee nii ñu def délégation bu mel nii yéen sama waa groupe xale yi samay copains yi sama xarit yi sama waa délégation yi ñële ñoom ñëpp xam nañ ñu defee nii délégation dem jàppale waa groupe sopp na bi seen conférence boobu ñuy def koor bu jot kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax kon yàlla barkeel yàlla mottali indi nañ fi ay teranga yu dul jeex macha allah waaw dégg naa am na yoo xamante ni am na kii waaw yu làpp kii nan la def ci sax am na ñu ci war a def lax mu pëpp góor gi nee na lax mu pëpp yaay bi kii xam nga li lax mu pëpp xale li lax mu pëpp ah am na ko ne ginaar de lan la pigeon en tout cas daal lu ñuy ñoppatee la te boo ko ñoppatee sa weedu dagg waaw jërëjëf kon ñu jox soxna Ndeye Fatou wax ci turu groupe sopp na bi bismillah dama koy bàyyee rek waa majalis waaw muy soxna Fatou Camara mu wax ci groupe bi yëpp nee na bàyyee na ko soxna Fatou Camara wax nga ko léegi avant majalis nee na avant majalis sopp na bi moo fi nekkoon waaw comme que maay président bi delloo waat naa la lépp nga wax ci turi sopp na bi yëpp waaw macha allah soxna Fatou Camara li mu wax ndax fii nii majalis ñoom ñoo sos lii ndax dañ doon jàng samedi ak mercredi burdu jot ñu organiser lii bu ñuy jeexee ñun burdu dañee burdu kese bu jeexee ñu arrêté loolu taxu ñoo jóg bu burdu bi jeexee dañuy continuer jël suñuy téere jàng xam suñu diine insha allah kon ñu ngi sant waa groupe sopp na bi tey samay goro lañ fay teew ndax waa groupe sopp na bi samay goro lañ ah nga ko lay goro mama asi waaw ah sama wàccu goro daawuda ngi nii asi waaw sama goro original waaw moo ko may soxna maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw soxna Adama Kandji waaw dégg naa caakiri bu mu indi woon daaw caakiri ba da doon wax ni nit waaye caakiri ren bi dégg naa Mawlaay Salli lañ ko mooñee te dégg naa soo mi Mawlaay Salli lañ ko woolee waaye nag daaw la waaw dafa siisu woon nit nee na parce que bi muy dem Touba kenn newut ko yokkal paas kenn jëndalul ko faal Sëriñ Touba nee na lam yab bu musul feeñ mislul Moustapha ku mel ni yeneen bi sirran ci lu nëbb wa jahran ak ci li feeñ fil baraaya ci mi def ya samadi man tarana al islam wal kufr maha wa min nasihati li kullin samaha asiru ma al abrari Sëriñ Touba ne xiina asiru wa zanna ida anni hunaka asiru masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa ma li gayri llahi awdu masiru yasiru bi al jahru alladi qaala ila karim alayhi ma mooy Sëriñ Touba maamu Sëriñ Moustapha lii mooy Sénégal dafa ma tamit ñu ne na fi ay teraanga yu bëree bëri yal na yàlla fay leen ak suñu yaay yu fi indi yëpp seen i teraanga waaw Jafa Mbay aw Mbay samay mag ñëw nañu macha allah taaral jotaay bi ñoom Fatou Bintou mère Aïcha Dieynaba yaa Seyda ak suma yaay jële mu tëdd di sax su ma la koolee mère Fatou macha allah moom tamit jàmbaar la ci majalis jàmbaar la ndax day dajeeg man ci mbedd bi naan ma oustaz teg ni ñuy jàng wax dëgg yàlla ku jàmbaare la lool ci majalis merci ko noonu merci ha joni ko noonu merci ha joni ko noonu eyo jërëjëf
non loolu foog la mën a gën moom waaw ah nee na kontaan na mais Sow nee na kontaan na lool mooy namu naa amee Sow kontaan naa mais Sow nee na kontaan na lool ndax bi ñu dalalee ba tey jëppuwuñu xeewuñu yaatal ñu këram ndax audio yi ñuy envoyé majalis billahi ñoo xam ne dañu nekk fu ne ci àdduna bi bu ñu dégloo waxtaan yi dañ naan ma yow sonal nga Mère Sow de kuy Mère Sow naan ma chaque audio dinañ ci dégg Mère Sow ma ne leen Mère Sow moo yaatal këram ñu fay jàngale alquran di fa jàngale diine moom mënoon na toog ci suuf yore kurusam waaye Mère Sow moo fi njëkk moo fi mucc bu tardé benn cours saa bu ko yaramam mayee man de li ñu def majalis at Mère Sow bu absenté man de matul 5 ci li ma compté mooy ni at bi yëpp cours bu ñu def majalis Mère Sow boo ñëwee di ko fekk fii ci premier rang bu toog te day toog ba waxtaan bi jeex day toog ba jàng bi jeex kon yal na yàlla sàmm ko yàlla aar ko defal ko mboolem dund waaw. boobu daaw sëy. ndax lii yëpp moom la. non kii. majalis moom la. daf ñuy nax rek moom la macha allah. xam nga ñun ñu fi teew ñëpp. tiyaaba bu ñu am moom mii lañ koy jox. non ñun suñu tiyaaba bu ñu ko amee ba pare dañuy dajalewaat suñu tiyaaba yëpp jox ko moom ndax moom moo sos lii. yeneen bi saa salaam nee na képp ku sos lu baax bu ko nit ñëpp defandooyee su leen yàlla fayee ba pare day fayaat kii nga xamante ni moom moo ko taxawal. nee na mooy coach sportif waa club bi Fada Ousseyn yi dafa yor saal ñi bëgg a wàññi seen poids yëpp. Ibrahima Bari Kaskat waaw passé yi day organiser ay entraînement bu ngoon jotee jigéen ñi nga xam ne dañuy bañ a am ñaareel jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg a wàññi seen poids nee na passé yi nee na bu ngeen ñëwee mu delloo leen seen 22 ans dégg ngeen. متيني مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجه قريب نسألك التسليم بالقضاء والصبر والرضا لدى البلاء بالمصطفى شفيع من الخلق سبب إله منطقي بالحق أزع صلاة الله والتسليم على الذي بشر بتسنيني وآله وصحبه الغراء والتابعين ثم الأولياء يا ربنا يا مالك الكونين يا ربنا يا مالك الكونين يا ربنا يا مالك الكونين بنا إله شرف الدارين أمتنا الله على دين النبي أمتنا الله على دين النبي أمتنا الله على دين النبي وحب شيخنا الإمام طيب آمين آمين سجيب دعانا آمين آمين سجيب دعانا آمين آمين سجيب دعانا ولا تخيب سيدي رجانا نرجو الأمان يوم لا أمانة نرجو الأمان يوم لا أمانة نرجو الأمان يوم لا أمانة إلى لمن أمنه مولانا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. 3 questions 3 réponses maanaam ñetti laaj
ak ñetti tontu. laaj bu njëkk bi mooy ba xam yaa ngi nettoyer salte bi nekk ci sa biir nopp. tontu bi mooy waaw ndax sénégalais bëgg lu set la. ñaareelu laaj bi mooy lan ngay jëfandikoo bu fekkente ni yaa ngi dindi yooyu la salte te mu nekk ci sa biir nopp bi. tontu bi mooy coton-tige ndax ñu bari ci sénégalais yi coton-tige lañuy xam ngir mën a dindi tilim bi nga xamante ne nekk na ci seen biir nopp. malheureusement ay at yu bari lool ñoo ngi koy utiliser waaye résultat bii la ñu am ginnaaw bi nga xamante ni scientifique yi ak médecins yi ñoo ngi xamal ni coton-tige bu fekkente ni yaa ngi koy utiliser jamono bi nga ko dugal ci sa biir nopp bi ngir dindi salte bi li ci ëpp ci salte nopp bi coton-tige bi daf koy jàllale ba ci biir. loolu waral na ñu bari ci sénégalais yi den dem ba benn jamono seen nopp du métti wala sax ñu tëx wala ñu am ay picc nopp wala sax ci biir nopp bi am taab wala li ñuy tuddee nopp bu bënn maanaam nopp boo xamante ni dafay métti di xeelu ndox am salte waaye nag am xet bu naqari lool. beneen laaj bi mooy ndax mën naa mucc ci lii yépp bu fekkente ni dalaguma. tontu bi mooy waaw ginnaaw bi nga xamante ni scientifique yi dem nañ ba xamal ñu lii indil nañ ni appareil boo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo ngir mën a dindi salte bi nekk ci suñ biir nopp bi. waaye nag li gën a neex ci appareil bi mooy dañ ko dëppale ak jamono maanaam ku nekk ci ñun am na téléphone iPhone wala Android. jamono bi nga xamante ni connecté nga ko ak sa téléphone ngir nga dindi sa salte nopp di nga mën a gisaale tilim bi nga xamante ni moo nekk ci sa biir nopp. appareil bi nag ñu koy jaayee ñaari junne dong maanaam 10 000 francs. li ci gën a neex li ko daggee le 17 août ba le 7 septembre ci diiru promo gàmmu bi ñu amal bépp client bu ko jënd dañ ko koy livrer gratuitement fépp foo leen mën a nekk ci biir Dakar maanaam bépp client bu jënd transport bi du su fay dara. li gën a neex nag mooy képp koo xam ne jënd na ko ñun waa Nourou Houraye mën nañ ko livrer ba mu jot ko mu door di fay. da ngaa bëgg a am ay leeral mën nga woote ci numéro téléphone 78 571 70 37 wala sax ngeen envoyé message WhatsApp. ndax da ngaa bëgg a xam naka la ñuy jëfandikoo appareil bi mën nga ko laaj ci commentaire yi. ñun waa Nourou Houraye ñëw ngir dimbale sénégalais yi ñu mën a dindi seen salte nopp te mu ànd ak kaaraange bu war lool.